N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki RTV Dakar ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di am kontante saa su ne ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci émission yi ñu defal ci seen bi di RTV Dakar tey nag ñu dikkaloon leen ci seen émission Tooba gi nag tey dafa ñëwoon fii ci Jaxaaw Saloum ci benn village bu nekk ci région de Kaffrine commune rurale bu Boulel ñu ñëwoon ci àll bi di xool noor bi naka la àll bi demee biñ ñëwee fii nag ñu seetlu ni dëkk bi nekk na dëkk boo xamante ne si ñoom seen activité yi nga xam ne mën nañu ko def ci wàllu mbay mi ñu ngi koy def noor ba noor ñu gis ni ak jamono ji fi mu toll état bi dañu nekk ci créer emploi bu ñëwee fii Saloum fii si Jaxaaw Saloum dañuy gis ni tool yi mënoon nañoo fexe ba nawet bi ñu jàppale baykat yi ñu fi bay mbayum noor ndax ku ne xam ne noor bi ni mu yàggee mais malheureusement fii mbayum nawet rek la ñuy def te yàlla dogal nañu ngi am suuf soo xamante ne si lu ne mën na ci génnee ci noor bi lu ne mën na cee génnee mais fii bi laajte ñi xam ne ñi ngi def mbayum noor da ngeen di compter ñu néew lañ te mu nekk loo xamante ne si bu leen jàppale woon rek ci wàllum ndox ak ci financement rek dinañ mën a employé ñu bare dina waral ñi nga xamante ne si dañuy jógee ci dëkk Saloum yi di dem Ndakaaru wala ñu dem ci dëkku taax yi dinañ obligé toog si seen dëkk ndax dinañ fa mën a génne loo xamante ne si dinañ ci mën a yor seen i bopp dinañ ci mën a yor seen i njaboot mu nekk nag loo xamante ne si dañ ciy def benn jàngat ñu ñëwoon fii ci àll bi gis nga da ngay xool fa sa bët yam gis nga lii yëpp ay tool la waaw da ngay xool fa sa bët yam te instant bi ñun sorewu ñu ngi ci ginnaaw kër gi rek la ñu nekk soo demee ci tool yi aussi noonu la mel day wow koŋ nawet ba nawet la ñuy bay te mbayum nawet mi ku ne xam na ni yàggut te ku ne gis na nu muy demee mu nekk loo xam ne daal ñu ngi lancé appel bi autorités yi ñi nga xamante ne si aussi ñuy yëngatu ci wàllu mbay ñu xam ne fii Saloum am nañ espace yoo xamante ne si noor bi duñ ci def dara te ñàkk mooy waral loolu ndax nawet bi fii yëpp foofu jaar da ngay gis ñu ngi ko bay te mbayum nawet comme ni ma ko waxee léegi waaw même ñi bay nawet sax maanaam jàppale bi des na ndax baykat xam nga engrais lay soxla ak matériel te da ngay gis koo xamante ni day bay ba pare benn toq engrais du ko def ci mbay mi matériel moom kasaaliga ndax jamono ji ñu toll damay wax ne waroon nañoo weesu di bàyyee ay fas ak mbaam ak i nag te loolu la ñuy nemmeeku fii ñi nga gis ñu yor ay tracteur di bay ñu néew lañ loolu daal tey daal loolu la ñu leen indiloon ci seen émission Tooba gi gis ngeen terrain yi gis nga mu ngi nii lii yëpp suuf la boo xamante ne si nawet ba nawet lañ koy bay te bu ci jàppale amoon rek dinañ mën di bay noor ak nawet dana waral ñi nga xamante ne si bu ñu nee tool yi ba noor bi dañuy gàddu seen i bagage dem biir Dakar boobaatim dañuy toog seen dëkk liggéey su ko defee mu nekk loo xamante ne si nguur gi leen ni dañuy def emploi des jeunes mais yaakaar naa ni fii la gën a gaawee ñi ngi leen di jaajëfal di leen wax bu leen fàtte abonné ci seen chaîne di RTV Dakar baax na jërë ngeen jëf. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.